assalamualaikum assalamualaikum ami cheikh telespectateurs Dakar TV mbekté lañuy am sasune di jakarlo ak yeen ci seen émission bi nga xamanteni xam ngeen ko muy wir ak wirlé bi nak mo nekké suñu ñettelu numéro ñu ci tok ak mom mi nga xamanteni min nga ko ko ci kanamu xar kanamu Dakar TV ndax ta nit lako xamanteni néna du man rek mako soxla way du yeen rek ko soxla amna ñu ko soxla sax ta nek ci ginaaw motaxit sa suñu ko laaje rek ñun dañuy am ciawarte loolu dal di koy dalalat koku nak buñu ko waxe xel yep di dem Serigne Ousseynou Touré di salom salom pir way tamit nak bi yon mu gënaat yokku graat muy lan mos xam na nak tay comme duñ ko waxe leneen li gëna bes nak après suñ ci duggé di ngeen ko xam kon dama koy nuyu dalal ko ci fi nga xamanteni min ko muy Dakar TV señ mi ma ngi lay nuyu ñu ngi lay fay di a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim خير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آل حق قدر يوم قدر عزم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ني ندي فاي نيو لو بري دي كونتان تي ديك بيغا خامنا دي كان نان في do ben yon danaka du ñaar yon du ñet yon ay la bo dege ñaala ay moy mom min nañ fi rawi min nañ ko de ci jalal yi nga xamne danaka yi ñu ci duggé moda dimbalé haskanu dimbalé suñu bop deug la ñu ngoy wax ci biit ma yaw legi manala dimbalé askanu dimbalé suñu bop deug la dimbalé askanu moy luñu bëgg ñi jiem ca ñene tam luñ bëgg ñom ñi jiem ca machallah boko defé yoy bok na ci la nga xamné mo ñe faral de andi fi lé ay hit ak nit ñi xam ñu ba nga xamné amna ci ñoy yëngatu wa bu ko defé man nay nak ñi nga xam na ñoo suma wa dëkk dëgg la di dëkk bi ñu wax Pasingayan man fala dëkk Pasingayan fa da wax né mu nga nekk ca région Kaolack département Nioro arrondissement Mbet na sabax commune rural da ngayen sabax machallah ngayen sabax nak dekk ba nga xamne mo ne ca gannaawam modu suñu dekk da Pasingayan na fala dekk Pasingayan machallah waaw gis ngeen ko nuyu bobu rek lay nuyo ndax sa su nek rek li wolof nan bis bo fatte li la fal foleku mom señ bi du fatte fi nga xamanteni fa fekke bax muy fofu ci Pasingayan tamit ñu leen di ziar ñom ñepp way tay day don nak laaj go xamanteni dañ ko jël teunk ko ci ay pogn ba ci jëk dañ koy jéglél suñu yaay boy dañ koy jéglél suñu sœur yi dañ koy jéglél képp ko xamanteni rek jigen nga ñu layewante biir way tamit wax leen ana deug deug fan moy yoon bi fi ngeen di jaar ci ñi nga xamanteni nak tay mom lañu gënë mëna waxtané moy ñi mbirum jëkkeer daldi soxal ndax loolu dafa nekk une demande sociale nit ñepp ñi ngi bëgg borom kër est-ce que ñepp ño wara am borom kër est-ce que ñi wara am borom kër amul leen teunk est-ce que muy nek ay lacc yu bari mota tay ñu indi wat ko ngir kat tay bi yon ngeen gaaw te jël numéro yi xamni daf leen nara baxé ay mbir ndax dafa ne dal ma tiji buntu yi Davida pour que jigen ñi ñew mais dama tiji tamit buntu bi ngir yeen yi ci goor yi ñew ñi amul ñi nga xamanteni moy soxna kon señ bi tay dañu gis ni da nga am benen esfer bu bes manam nga jeglel ko jigen yi ci out borom keur señ bi lan mo tax tay bi yon nga daldi yaram bi tang rek nga dugg ci mbirum jigen yi wa dalila kontan na ci laaj bi bo gisee ma wax la lolé man fa yag ci li yag na ci touti ba nga xamne lu bari de ñew ci man danaka ñom luñ may wax modo Ousseynou man leen naam ñu ne ma ñun jëkkeer lañ bëgg jëkkeer limay xoo téléphone dama ko wax wala luy dik ci man dima ko wax dafa bari ma sha Allah bari na ko xamne lool motax mané dadi da bëgg na hadde ben illusion bo xamne nañ ko jaglél jigen ñi la tax nañ ko jaglél jigen ñi moy dana ci daan yëgatu ba nga xamne Yalla xamna luma ci daan defal Inshallah ci lan ci manam ño xamne bo len sangé rek ñu am jëkër ma xam ci ay secret yo xamne
xam ci ay tektal yo xamne xam ci ay ñaan yalla yo xamne ma ko jele ci kilifa yi kilifa yoy nak ba nga xamne essewé na ko du ben yoon du ñaar yoon du ay lo xamne yalla mu ma ci may ndam motax mané nak dal dal li mo bëgg moy mbiram jëkër nako fexé mbax jigen yi yëram na leen yëram gi ma leen yëram mo da sey tas dafa bari ñi ñoy nga xamne ni ndaysan amuñu jëkkat bari ñi nga xamne dañoo bëgg jabarit comme ni ko waxé bari na ñum itam mashallah ta hit xamna ci ñen yo xamne dafa xam lu ci laxasu ya ci laxasu nak dag ma ko laaj ma wax la lama ci xam man waxuma ne xamna yépp de waye xamna luma ci xam man ci lolu mashallah ndax dañuy gis ni leg leg jigen du ñak ñuko gis bëgg ko leg leg nga gis sa way ñew sa waxaan waxtaan ci ak yow jappante sax ay bëss ba dara desul sax ñu ne nañu dem ñaan li après mu am sew sew gu ci dugg ba tax ni après ku jigen ki day jaar ni ku goor ki jaar ne dem sax bañu naan dañ ñëna dëddelé amana ni sax du dëddelé waat xeyna amna lu ci ciow sew nekk ci laax gi ñuul ci ta bokku ci señ bi mën nga ñu dikkel ci walu wo waaw lolu man lama ci xam man xamna ci leen lo xamne anando wa bokku na ci anando nak boko dege mom lañu wax rap mom lañu wax jinne mom la wax faru rap mom lañu wax ne li day and ak jigen and gogu muy and mom na bo sello bari na jigen ño xamne dañ da am anando so dege ñuko wax lo sagan bokku na ci ndax sagan mo re jigen kenn dako doom adam la dako bëggut rabi ñoo gëna bëgg jigen ñi rabi jigen ñi ñoo gëna bëgg jigen ñi amna jigen ñoo dañoo saggan ci seen cholaay ba nga xamne ñaar da leen da top ba ñatt ba ay ci lan ci lo xamne walu ciat wala wala andondo wala walu lo xamne tay amna ci lo xamne daal manam tay boku doon lim dafa bari bari go xamne waye dama ci seppi ñaar rek ñaari moy walu andondo ak li nga xamne moy walu ciat dana tepp ci jigen ba nga xamne tay su fekke ne yang ko bëgg dimbalé pour mo am jëkër bis nga bo raxasse yaram bi nga defal ko walu karangé li ñu wax raxasse yaram bam set nga jox ko ci nga tek jëkër su koy sangoré bu soobé yalla day am jëkër ci lo gaaw sa bu soobé yalla loolu mom neex na dé waaw loolu fa amna ndax tay bu fekente ne tay nit ki dafa ñëw ne man dé amna lo né ci man mu woon na ki tay amna jëkër amna yaram bi tilim na kada xam na yaram bu fini bu tilimé tay moy la ma da wacc émission yoon rek nga bur rek jox ko lo xamna né raxasu la yaram bi pour walu jëkër la dina du soti deug la la tax du soti mo dal da nga wara raxas yaram bi gënël ko ciati ak galankor yi ak yaakaaru yi tassi ak walu anando yi ay lepp lo xamna né tay tilim na ci mom nga dog ko jël na jox ko li nga xamna mo dal walu jëkër bi soko ko joxé rek bu soobé yalla bu ko sangoxé balbata fu mëna jaar balba day tak ba nga xamna ku ko gis dana xamna ki ni bu ko défé mom fu mëna jaar dana am ciogal gum xam ci mam mashallah te lool yepp bayira lay do bayira fa xam xam nga na bayira goor fa xam bayira jigen xam wala amna bayira yo xamanteni bu ko jigen gi lalé quelque soit ci lumu meuna am ci rafetay mba sax lum ci meunti doon mais bu jeufelante ak yow ci walu wo bay raxas yaram bi ba nga am fo jaar ak mom amana ni bu genné ci carton suñu borom mu neex ko goor yi dar ko top ko wa lool xamna xamna lo xamna ni tay masallah gis nga xamna lo xamna jigen ju ko laal bu soobe yalla fo meuna jaar xam nga gaay jigen goor ñi lema goor ñi faña melni yëmb faña melni weñ goor ñi dañ lay dar mané man kay ñi xam nga xamna waxona na xamna yoy ñi na koy ki na la lañ ko essé waye bu ko defé lool yëpp manam comme ni ma wax rek man biram yalla fa taxamu lo bari li tax man biram yalla fa taxamu lo bari ma daam duma da nango garante garante fa ko man nit nak fa da ñaan baye yalla comme dama ko da wax lo mi na wax mom lay say wax la mom waaw lolé xam nañ ñu ko waaw bo gisé mané fa da ñaan baye ko fa bëgg képp ko dik ci man nga xam yakar waye xam na lo xam na dalé da nga def ko jigen ñew ne fa bëgg jëkër wala goor ñew ne dafa bëgg jabar nga defal ko yi nga xam ne mom la ci xam man mu def nga def tan may bam def ko tan limal ci mana xamal mo ra sangati di am ci yo xam na ñetti fan rek man nga koy def ñetti fan su fekente ne lam bëgg xamul ka nga defal ko yena ñetti fan su ko bëgg nga del ko defal ñetti fan man nak ñaari lele ma fortel ko ñetti fan del ko forti ha ñetti fan
dialogue ñet ñetéli fan ba gi nga juroom ñetéli fan ba ba bëgg teul lay mëna teul wa koku nak koku suñ ko waxé rek xal yi day jëm ci mom Salum Salum Pir borom mos xam yeen jigen ni nga xamanteni da ngeena bëgg borom kër yeen jigen ni nga xamanteni lepp lo leen dugg muy ci walu mariage mu yakku am ay leunc leunc mom tay yeen la fi togal neena tay moy avocat jigen ni kon nak dama koy wax mu waxal leen déjà numéro bi su ko défé x dina mako bindal ci bar bi comme na won fa won señ bi nga joxe numéro yi pour ñi nga xamanteni bëgg nañ borom kër ñi nga xamanteni tamit seen mbir day yakku ñi nga xamanteni également sa yu ñu amé sax manam lu deuguer après day mujj jaar fi señ bi nga joxe numéro yi waaw numéro bi moy 77 571 9521 bolé modé whatsapp bi moy whatsapp bi ñaaré numéro bob moy bi nga xamné modé original bi danaka bobu doyna machallah ndax bo defé ben bobu whatsapp la inshallah kep kuma ci ho bu sobe yalla dana la wax nu ñoo def machallah moy 77 571 95 21 machallah lool dal bok na ci li nga xamné moy suma numéro ba nga xamné kep kuma ci ho nema jakar la bëgg wala nga nama jabar la bëgg wala amna leneen lo lekk ci koñ ba modé ko xamné mo jëkëram dañ xam problème dañu am problème bari na fi sey yu yëngu yi xamna ci sékaré dana ci la jégal man la wax ni billahi wal yarwat jégal na ci lu bëri man ni dana bay ko ci barab wala nga bay ko ci dëkk wala nga bay ko ci kër ñew fekk ma fi ma né da joy du jeex nga ñew bari nga ñu commencé né machallah lenn de sama kanam la legi ab soxna so xamanteni woona la sa telephone nek haut parleur ma deg ko mune man de dañu ma dedele ak sama borom keur li nga ko wax kay moy na melni jeexna lolou mom sama kanam la legi donc yenit nga xamanteni da ngeena am problème ci sen negu sey bu len am gatché bu len am kersa ndax nit ñi bayituñu wër ci ben fan kon nak nu mu gëna gaawé ngeen jël numéro am ngeen jokko ak mom ndax ki nga xamanteni dafa exposé wu koko xam nga ni neubatuul également lepp mi ngi koy def rek ngir dimbali nit ñi ku ne xam na ni sey dafa sacré lo tax señ Ousmane Touré Rissalam Salum Pir borom mos xam nek ko xamanteni yeen jigeen yi yeen fi nekkal waye tamit neena Davida bëgguma goor ñi mer motax goor yi nga xamanteni ci bëgg nañu soxna señ bi lan nga leen dencal ñoom itam danaka lima dencal go jigeen ni loola leen dencal ñam na fa leen dencal ay boko dege ñoko modda ko xamne leg leg dafa xama jeuker jabar ci problème dang koy jagal ba yef ya neex nga dur ko ñambali manam kon buma dege goor ñi lu jigeen ñi neex le waaw goor ñi dañoo neex le plus neex le waaw ndax manam di ngi leena jagal ci relation bi ba nopi jox leen ab ndewenal buy tax fokk sey ba gënd neex kon manam fuma la déggé moy du joxé dépenses ba rek lal bi ci la bok kon mën nañ japp ni goor yi nga xamanteni seeni mbir dawul fonctionner bu baax mba mo doon fonctionner ba ci yag dara baaxatul señ beegi ay ñak yu baax ñak yo xamanteni dé tarkal ma sha Allah amul effet secondaire te képp ku ko ñam xamni dëgg ki moy mos xam kon señ bangok li nga wax non la wël dé lele fayane waxna le mara mos xam machallah mota ma hubi ben site bo xamne waaw mos xam tv la ko tudde mos xam tv waaw kon yeen yi nga xamanteni mëno leena jël sen telephone wo señ bi dam leen ci youtube ngeen def Ousmane Touré mos xam tv baangi fofu lepp luy ay vidéo di ngeen ko ci gis sen laaj ak sen tontu yep mën ngeen ko fa jaaré ba ci facebook bi Ousmane Touré mu ngi ni tok nek gan ci Dakar tv ci kaw lepp lo xamanteni moy seen bëgg ñun dinañ ko fi indi wat señ bi lembeul won fan yépp dëkk bi lembe won fan yépp muy ay ciow jëm ci li nga xamanteni mo nekkon kub bi ñi naan di fi dugg ñi naan du fa yegg señ ci ku ne jug wax tay ñu bari suñu borom daanel na leen yow mi nga xamanteni yag na la sa top naan la señ bi li muy marché bi ñu dem ni ana nan lay démé nga ne ma ha xawma ci dara
mais bi nga xamanteni nak borom bi sotel nako seigne bi yeen cadeau nga ci wax wa lolé sawarna ci fa la waxo ne la li nga xamne mo dem biram football li nga xamne mo dem bulem politique mbiram li nga xamne mo dox ci rew mi xamne yenn yo xamne qama ca dara so gisé mala qama ca dara manala man lima ne la xam lima ne hilama ja xam mo da ñaan yalla def samay tektal wacce ko to duma la garantal bo gisé manana nañ sante yalla so gisul mala lolé yalla dogal nañ la bi hadan koñ lenen la ca tege mo da li nga xamne mo dem biram football bi lañ nañ ma ci ñoo bari ñu bari ho nañ ma kuma ci ho nama lo xam ci football bi ma len dara bu ñoo football tay ñina ma tay senegal ak amna ko xamne ho nama ben bis nama dama bëgg tay nga wax ma kana kan football bi tay kuy gañ ma nako xamako man joueur sax xamalen joueur sax xamoleen duma fi andi deug la de xamalen de man xamalen de fu ne bu ma len na bu mbiram football ne pot tok seeda ni deere jar lu mako dana leen hiine nak li nga xamne seri ci hiine len ko fa ko yaga wax moda lan moda pour ndam dik ci senegal waye nak amana ne ki moda gagner wala kele moda gagner man xamako duma fen de man xamako da gagner ko do gagner de biñ demé na ba nga xamne yalla dogal na lim dogal man fa xamne fa gis ne mbiram xam nga dafa am yenn yo xeybu xeybu moda lo xamne diko gut ak lo xamne fa wara xam ci kanam ak li nga xamne tay moy lo xamne dafa wara am suba wala mo dafa wara am ñaari wër lolu man na xam xam ñu ko yalla jaglel nit do wax na li am neel yo jaglelu ñu ko waaw man na wax na am nañu ko yalla jaglel man na man na suufé sama bop ne man yalla jaglelu mako machallah man na xamit na mu def ko ci man ta xamako waye nak fa ko fa baña wax comme ni wax ba paré mu woor ma na yalla kimatu mo do la ndax amna sir yo xamne bis boko wéré yalla lo ci yefi wala nga fogg ne yaay mu mbir yefi ya mom yefi yalla na yéne de du nun de suka defé na man mbiram lepp man da fa da wax ne mbir yalla fa koy délo ci yalla biñ démé ba nga xamne tollu nañ ci mbiram dama gis na football nañ lo man lan 90 minutes kéno dugulut ñi di am 30 minutes kéno dugulut ñi dem ba ci série way li tax bi nga xamé né ñi ci 90 minutes ay sama mbokk sé ñu ko ci mëna dugul do dugul waaw han ko ci mëna dugul fo nga waro dugulé dem ba nga xamné fu ne hag nañ nak ci série ñi def yefi yalla dogal lam dogal né sénégal ren ñokoy gaddu nañ ko santé yalla wax dëgg yalla contane na ca duma fem na wax dëgg contane gi mo da li nga xamne heur bu ne senegal lay ñew ñepp bu ci contane fa ci contane de nga wax di heene len ko lol nak bu ko defé lol bokku na ci li nga xamne fa ci contane waye nak xawma ja hon dara machallah xama hon dara dik wala du dik waye heene hon na pour mu dik lol la ci wax man machallah señ bi da ngay jox wat numéro bi nga dal di jox dik dajé ñi nga xamanteni ñom ñolay sétane waaw manam numéro sama numéro ba légui 77 la 571 95 21 lolou moy sama numéro moy whatsapp bi hit bu ko defé dali da bala ma tej xamna koñ bu ma dencion moy lo xamné lélé fa koy faral da laal machallah muy ci walu nop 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 boko déggé moda ko xamné digënté mo jëkëran dafa am problème waaw digënté mo ak far yo xamné bëgg na mu takko xam problème waxna fo dé far bi bëgg bi nga fogné bëgg nga mu takala ndaxit nak duma defal ko xamné nop pour fa jël nit ki dako yaqal duma ko nangul nop fu ne fa ci def attention li ta fa ci def attention moy manam leg leg goor man na dik na nowal ma ki ta fa ko bëgg tiaxane te leppul bu ko defé sa digënté yalla fa ko tiaxam wala jigen jo xamne fa bëgg té nga nobal ko ko xamne ti tay woor nako dafa bëgg jël halal du bëggul mu takku fako ci ki lolit da nga xaw da ko moytu ma koy deg ñu bari waye walu yoy na bu fekke na sey bu la bu am problème man nañ ko jagal ma sha Allah su dé goor jigen jo xamne ni sa manam xamna ko xamne manam bu ko defé na xoté rek fu ne li nga wax ni sa man nga dem ba jibin xamna yow man nga koy bañ ci filé waw waw amna waye bu la xoxé téléphone xamna lo xamna ni mom bu ciago ciundé ma sha Allah
lolu nak day ay kaddum non lañu ko miné non lañu ko xamé ay kaddu la yo xamanteni mom du ci arrière lolu motax ñu nan ko salum salum pir ba nopi nak dal di ke doftal li nga xamanteni moy mos xam comme num ko waxé amat na chaîne bu bes bu tuddu mos xam tv mom señu senu touré donc kon nak wa pass yi ngeen yeen ñepp na ngeen xaar sen dom ji te xamni nit la ko xamanteni ñun di wax deug yalla wa Dakar TV dañu koy titéro ndax té sa suñu ko soxlawé mu jox ñu donc li nga xamanteni mom moy yombal gi ci walam donc ñu nit ñi ngi koy ñaanal yalla mu yok makamam bayiko ak ñun bayiko ak également képp ko xamanteni rek amna fuma jotta jaar ak yow way di len di wax rek ngeen jël numéro yoy nga xamanteni mi ngi affiché ci bar d'écran bi ta xamni kat leppum feppamit moy ku nek nek ci jamo donc mom mi nak xana dama koy baye rek mu nuyu deukam waaw waaw jeuf dalida dafa xam ñen ño xamna dana len ci seppi tudulen nga len ne seppi tudulen du seppi sax ndax so len tuddé tudd nga ñep mbolé nga ñep dal moda li nga xamne moy sama dekk Pasingayan Pasingayan fa ko titero man dang len di titero fa la dekk fa la judo yoro fa ma sha Allah ma ngi na neuy lu beuri di dem ba Gambi Gambi nak la tax ma dafa dem moda fofu sama dekk la ma sha Allah amna koñ bu ñu wax suñ ci alaaji sama mbokk yi ñu ngi fofa ñu ngi len di neuy ak Busumbala Sierra Kunda Ladru Kunda ñep ñu ngi len di neuy di contane ñom bu baax baye ko fa dem fu ñoo bassé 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 fofu dafa am sama domine yaay bo xamné mom jaay katam ciuray la ma sha Allah ciuray yo neex la jaay nak xamné ciuray mom ciuray mo xamné ci secret yo xamné lélé mom xamna jéeg gi nga xamné ñoo nekk fofu non ak séra ko nda bassé bëgg nañu séti Omar Ciuray ma sha Allah Omar Ciuray mom kémal la ko xalé xamna mo la défé da ngaay fa jafal fay publicité comme ça sama domine jaay la comme ça ñom x dina len fayebal ñu outi ji ciuray ben da ciuray yu saf saf mu neena ma xamna yo xamne touré bu mu ne ko joxe sa sheet bi bo nafa mané ko diet bako ko jox kon eskey way mu ne Omar Ciuray mom suma khalila suma lepp ak doon ñam asana ñafa nek ak ñepp nafa bay ko xone bi rew mi nak mom suma leen doon lim faara joom deug la de mo da suma la duwaron Amérique demal la France Allemagne Italie han Belgique manam fenn fu ne xamna fa ay nit yo xamne bëgguma da leen tuddu way nak wa France neuy na leen ak ñi nga xamne moy wa Allemagne wa Espagne ma fi nga xamne mo dam ay Malek ay Guinée ma sha Allah bi doom yeb bi ngeen gisee li ngeen xamne alhamdullilah rabbil alamin parce que ngeena WhatsApp ba mam dana len del geureumat ma sha Allah wa da len wax na len wax deug sant nañ len bo baax geureum nañ len bo baax heure buma defee video wa guru WhatsApp ba ji la deug nga xamne moy Alhaji Khadi ak porte-parole Ibrahim Nor créateur ba Ibo Tiga ak ñeneen ñi nga xamne ñoo ngank bureau bo yo yeb ñu ngi leen sant leen gëreum di gëreum ñepp ñoo xamne ñu nga wa passi di gëreum suma mag ba nga xamne mom la bokkat kët nekk ci kër ga nga xamne mom suma mag la bokkat ma sha Allah ak suma rakkak yeb ñu ngi leen di sant di leen gëreum di sëreum gëreum ñepp di ñaanal ñepp jamm di wax ne bëgg na nak insha Allah ñu jappé ko ni li nga xamne moy mos xam TV mom mom lañ hubbi képp ko xamne bëgg nga ci video buma duur buma rokas nga xol ko nga xol ko lélé nu basal yef ne bas yef abonné ji rek nga wax am nga waaw ko baxna jeexna may abonné rokas ko ci rek kon di wax né sant né len bo baax gërëm len bo baax yégué Dakar yi la bëgg ñi sey yégué Dakar yépp dina sey nay xam jëk ak ñi ci Amérique ak ñi ci fuñ ma dé xamna ko bo xoté Louga nama touré boole ci wa Louga yi manaka ak wa Louga yi am kuma xoo mbuur nama boole ci wa mbuur man wa mbuur yi am kene kuma xoo dëkk Bambay manaka wa Bambay ak képp ko xamné yaangi fi manam yalla yéne bëgg tang dé lool bokk na ci ñi xal ñi nga sant ñëpp de gërëm nepp na yépp xam jëkër jëkër yo baax yo xam xaaliss yu ré mëna muñal barke yonti yalla Muhammad barke Cheikhou Tidiane barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim amin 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 ah waaw loolu mom ci xol bi la ko tubé manit manan ca ñi jaar fofu rek nan soda yewit yalla nga bokku ci ñaan gi anasi yewit yalla nga bokku ci ñaan gi keneen ki nga xamanteni fatana ko tam wara bokku ci ñaan gi rek yalla na ci bokku ci ñaan gi wa tamit x ñu nan ko banku beek yoy yep metti na loolu ah yalla la ko suñu borom defal yow tamit nga bokku ci buñ fi jugge rek tarkal nga xamanteni waaw doto banku ti bay taxaw di laaj di xaar
ndik ak yini mel donc mo nekkone votre serviteur Davida ci sen émission bi nga xamantene moy wir ak wirli ni ngeen ko xamé ñuko yag di dalal tay ñuy am mbekté ak contenté ndax fimu duggu neex nañu lool ndax jigéne suñu yaay jigéne moy suñuy sœur mo taxé tay dañu koy ñaanal mom tamit mu yag fi téw ak ñun wa tamit di ziar aussi également toute l'équipe de Dakar TV donc di leen wax sen liggéey rafetna ñi ngi toy ci di sante ñi fi nek muy Marie ñom Angela mi fi jotta jaar ci lu rafet li sama tons ñom ñep ñi ngi leen di bégué di leen di wax ngeen woy rek di abonné ndax seeni abonné mo ñi encourager ko ñi ngi leen di ñaanal yeen ñi abonné yeen ñi aimé yeen ñi commenter suñu borom yokku seen fan may leen wër ak wërlé fi leen ak bobu vote serviteur Davida di leen di joxat dig dajé ci benen émission wër ak wërlé.